man je vais être le président de la République dans 48 heures. Je vais dem 48 heures. man waaye li muy tëb xale damaa ree ma jékki-jékki ne mais Cheikh mi ah. Donc effectivement 16h30 rencontré nañ le président de la République. bi ñu toogee mu wax ñu moom gis-gisam. Ndiouga Niang nee na bulletin Diomaye naa koy affiché ci vidéo yi ni ko Cheikh Bara Ndiaye di waxee Diomaye mooy borom sikkim bi xàmmee leen ko bu baax bilaay sunu gaal gii kane neexut da nga faa nekkut paati Sankana Ahmed Ndiaye nee na boobu ba léegi ci la bokk waaye mooy loolu tey yaa ngi ci biir frère maa ngi lay ziar Lamine Diawara nee na du tardé samay vidéo parce que c'est tellement spécial maa ngi lay jaajëfal bu baax Souleymane Ndiaye mu ngi ci biir Yaya Baldé mu ngi foofu ca Italia Sardaigne maa ngi lay ziar may souhaiter un très joyeux anniversaire à Soxna Diarra Thiam foofu ca Argentine borom le 19 mars dundal yaay booy di leen ñaan nag ngeen ñaanal sama rak sama xarit Mohamed Lo le temps passe waaye wax dëgg yàlla duñ la fàtte benn wàccum liggéey musuma touché nii at yaa ngi jàll di dem rek pourtant saa yu le 19 mars jotee sama xol diis yàlla na ko yàlla teral juróomi at képp la amoon ñaanal leen ko en tout cas vraiment jommi amul heure man de maa xëy gis image bii ñaar képp nag ñoo ma ci intéressé Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Niass balaa munaas nag du xam ngeen Cheikh Niass xam ngeen ko waaw xam ngeen ko kay mooy doomu Sidi Lamine Niass bi rek mooy ki donn baayam waxuma doon de donn laa wax waaye juste au cas où ngeen fàtte ko kii mooy Cheikh Niass moo fi newoon day dem déloger Macky Sall palais fàtte xaju fi Macky Sall may nañ ko 48 heures su génnul palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi déglu leen ma dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité man je vais être le président de la République dans 48 heures man may doon le président de la République man may déloger Macky Sall. Je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal. lii li ma ko ree te pourtant mu ngi ñu fekkoon ci waxtu boo xam ne xol yi diisoon na lool mais le gars moo waroon ñëw def diversion dëkk bi nekk di tàkk ñu bëgg a dévier mbir yi ci licence Walf bu ñu retiré defoon naa ci vidéo waaye sama xol bi diisoon ba ma tayal li nga xam ni moom laa leen tàmmal muy montage yi may def loolu mooy juste après bi waa ji reporté sunuy élection après ñu bëgg ñoo fàtteloo loolu donc ñu diriger sunu xel yi ci benn licence Walf bu ñu retiré wallaay Azim ñi ñoo xoromu rek bon au moins ci benn wàll mën nañoo wax ni li mu wax def na ko en tout cas dem na palais mais pas du tout pour li mu waxoon xëy nañ daal 48 heures plus tard booy bi ñëwaat wax lii. li xew daal mooy il y a eu des médiations. ay nit yu dox tànk jàmm pour que Walfadjri comme que patrimoine la. Sénégalais yi ñëpp jàpp ne que lii ñoom ñoo ko moom seen moomeel la du moomeelu Cheikh Niass. ku si nekk ay kilifa déem na dox jàmm pour que président de la République ñëwaat si décision boobu noonu. tey effectivement. benn si kilifa yi muy Atepa. Pierre Goudiaby Atepa moom démb la ma woo si guddi. ne ma président dina ma recevoir tey à 16h30. ma ne ko mën naa ñëw mais su may ñëw du ma ñëw man rek damay ñëw ak délégation Walfadjri. parce que c'est Walfadjri qui vient. donc effectivement 16h30 rencontré nañ le président de la République. bi ñu toogee mu wax ñu moom gis-gisam ñun tamit ñu wax ko sunu xalaat sunu liggéey. waaw bi ñu toogee foofu noonu séance tenante la jël téléphone am woo Babacar Diagne président CNRA. woo le ministre Moussa Bocar Thiam ne leen neen rétablir à 20h le signal de Walfadjri. comme si daal jour boobu problème mu Sénégal ak li taxoon réew mi yëngu signalu Walf bi ñu coupé la woon. ba tax ñu mobiliser la plus haute institution de mon pays. lu toll ni président de la République. waxuma la personne de monsieur Sall Ngari Lam Toro. mais fonction présidentielle laay wax. mbubb boobu nga xam ni nit moo koy sol te ñuy ñaan yàlla jomaay sol ko fii ak fan yu néew pour loolu am nag faaw ñu jëli carte yi xëdd julli voté ji ndogu julli jubilé institution boobu la Cheikh Niass rencontré pas pour déloger la personne qui incarne le président de la République ca nam ko waxee woon non mais pour rétablir signalu Walf alors que ca tàmbali ba du woon sax loolu moo nekkoon problème bi waaye dëggi problème bi moo nekkoon élection yi waa ji repoussé woon. donc noonu la demee il y a eu des bonnes volontés
nga xamante ne ñoom ñoo facilité rencontre bi ak le président de la République bi ñu toogee comme ni ko Wolof Njaay di waxee rek réeroo amul ñàkk waxtaan moo am donc wax nañu moom li mu gis mooy que la liberté de presse am na solo mais am na lu ko ëpp solo mooy le droit à la vie maanaam dundu askanu Sénégal et que moom mënul seetaan ay incitation à la violence li mu wax tamit man mën naa ko dégg mais man li ma jàpp mooy Walfadjri ñu responsable ñoo fi nekk dama koy faral di wax daanaka la plupart fii ay saxaaba leen liggéey nañ collaboré nañ ak Sidy Lamine Niass donc la plupart ñi fi nekk jour émission bi ñu incriminé muy Pierre-Edouard Faye moo fi nekkoon te je pense que Pierre-Edouard Faye umpul kenn que c'est un journaliste chevronné qui est responsable donc man gage boobu laa mun jox askanu Sénégal gage boobu noonu laa mun jox le président de la République mooy que la plupart des journalistes ils ont une expérience la plupart des journalistes à Walf góobu ne am nañ double nationalité donc ay sénégalais leen te fonk Sénégal gëm Sénégal te ñun ñoo gën a am intérêt sax Sénégal nekk ci jàmm waaw dañu jël nag un choix bi mooy événement bu am sénégalais bu wone mécontentement am ñu fësal ko parce que nag doon jàpp ne que Sénégal fii nii c'est le mur des lamentations sénégalais bu am lu ko métti rek soo ko fësalee dina am dara lu wàññi ci moom dina gif waaw mais soo ñëwee def la politique de l'autruche xëy na mën na jur leneen mais on est responsable loolu moom maa ngi dalal xelu président de la République Walfadjri va continuer à informer juste et vrai mais avec responsabilité et avec professionnalisme. donc à part tour lëndëm bi jéem ñoo gëlëmal pour ñu fàtte dëgg-dëgg problème bi lii man personnellement moo ma metti woon dëgg mooy booy bu ndaw nga xam ni ba Sidy Lamine di teg lii yëpp moom moo ngi doon yendu ci fast food yi toog tey war a dénigrer ay journalistes yu professionnel te liggéeyu journalistes yooyu mooy intérêt Sénégal pourtant mais waa ji nee na réeroo amul ñàkk waxtaan a am te waxtaan moom def nañ ko waaw ba sax sunu futur ex tata national ñëw di ko laaj xam naa dafa bëggoon autographe. waaw décision bi président de la République il nous a dit que ànd na si. que effectivement la coupure pour moom su amee luy entraîner. de droit à la vie boobu noonu. moom ànd na si coupure. mais bi ñu ko waxee retirer licence daf ko jaaxal. donc dafa mel ni information bi ñi ñoo ko jox information boobu noonu donc le retrait de la licence moom yëgu ko. si on se dit la vérité. en tout cas bi ñu ko waxee surprise la si moom. waaw moom coupure bi daal ànd na si. mais le retrait de la licence en tant que tel loolu moom. tey la ko yëg tey daf ko bett. lii moom moo ma rey ba ma dee. ba tey mënuma comprendre Walf nangu nii sans sourciller. comme si effectivement ñoom ñooy problème bi. ñoom ñooy inciter à la violence. surtout nag lu jëm ci droit à la vie maanaam lu war a mën a tax ba bakkenu doomu aadama rot Walf daal ay sniper lañ quoi mais bon bref on aura compris lu waraloon film bi yëpp waaye nag pour l'intérêt général Walf ak ki ko moom maanaam le peuple sénégalais Walf waroon nañ am fitu taxaw ne gosse bii saawaay ñun li xew képp la ñuy transmettre caméra du fen dañoo filmer wane li bët mën a gis képp moo feeñ sunuy écran te su ma juumul caméra mësul rey nit ni ko fetal di defee c'était vraiment insultant man moom bi Cheikh Niass toogee ne day xotti carte d'identité ma ci laa de kii day jouer film daf ñoo bëgg manipuler. moo tax bu ma gisee booy boobu lakk carte d'identité sama xel daf ma jox Ablaye Wade ko ndeysaan directeur Walfadjri bu mu tegee carte d'identité bi da day lakk ma ne waay my boy yow ku la xool xam ne orphelin nga yaa ngi may fàttali Ablaye Wade lakk leen say carte d'identité yi mais ana carte d'identité bi daf ne ni jubóo nag waa ji léegi xanaa dem defuru ji waat beneen carte d'identité sama doomu baay ba lakkoon na carte d'identité ba de ne da koy délogé fu nekk ne ma nga ne ñambalang toog naan damaa toog ni rek madame Faye ne ma kii du Cheikh Niass ma ne ko ma moom la kay Cheikh loo bëgg maa fi wala dégg wala subu kànja ma ne ko non jox ma sulum mbalax Cheikh nee na tekk ndeysaan non dañu am allure mais xamuñu politique quoi. au moins reetaan loo na nit ñi malgré tout. loolu moom réussir na ko. ndax sénégalais lu mu mer. boo ko reetaan loowee mu giif. ça au moins réussiroon na ko. Cheikh dama kaar reetaan. dama ree ba mënatuma muñ. bisimilah naan ak tëb bi. ma naan way yow. jàpp leen kii yéen. tee leen kii. xule. Ana Moustapha. Moustapha Niass. Je vais le déloger. tubaab bi. Je vais le déloger. Macky Sall je vais le déloger. oui may leen ma ak may leen ma bi xoolal xoolal may leen ma. je vais dem 48 heures.
ma ne waaye li muy tëb xoolal damaa ree ma jékki-jékki ne mais Cheikh mii gaa ñi kaañoo ko lu ne mais bon il a eu gain de cause delloo nañ ko licencié. il a eu gain de cause kay. wallaay Azim Cheikh Niass mii moo xorom rek. mais bref on passe. waaye yéen ndaw si sol lu xonq li mel ni ku tuuroo si wa deret du may mën a nuur fayam moom la kay. waaye yéen kii xanaa du ki ñu fi jamono paaka fan yële. médecine daal avancé na. pourtant nag maa ngi ko doon wax sama benn vidéo dafa waroon jël congé 6 mois au moins ndax ci 3 prochains mois yi moom boo génnee ñëpp ay sika la ñuy wër moom dafa sax deful nag 1 mois est-ce que def na 2 semaines sax en tout cas doy na waar man mii rek daaw ci waxtu bii le 26 mars la woon sax nag loolu moom du ma ko fàtte dugg naa fi le grand di génn mbëkku ci vitrine bi waaw détail boobu moom waxuma leen ko woon yéen a ngi fàttaliku sama pansement ba voilà loolu la woon man daal maa dugg ak samay noir fumé di génn ndekete ñoom it buntu vitre bi dañoo ubbi benn bi tëj beneen bi donc boo duggee te ubbi woo bunt booy génn doo xalaat bunt en plus maa ngi takk ay noir fumé seen vitre yi amul benn signalement tafuñu ci dara damaa jékki-jékki rek dégg rang lépp taxaw ci saa si ay 10 secondes après laay doogee réaliser que ni damaa mbëkku ci vitre bi sama arcade bi teppeeku rek deret ba naaw mais loolu rek xanaa jël na au moins 1 mois pour wér ma am ci ay 8 points de suture xaw ma pour mu wér complètement moom defoon na au moins 3 mois ba tey yii nii sax nag dama koy xaw a sentir mais ndaw si ñu jamate ko buy dem ni palais tranquillement Paty Sankana yow loo bokk ak Highlander dënk MacLeod du clan des MacLeod wala sa yaram day réparé wu automatiquement c'est yàlla c'est que problème bi mooy Sénégal dañuy bëgg manipuler nit ñi mais ñoom seen bopp ils ne sont pas assez intelligents pas assez mûrs pour mën ñoo nax la preuve dañoo foog ni ñoo gën a yeewu ñëpp te loolu rek di nga ci mën a def test d'intelligence maanaam bu la sa xel mayee que ni yow yaa gën a muus ñëpp xamal ni yow yaa gën a dof ñëpp à bon entendeur salaam